yaa xayra dayf ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil adadi. Auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lana alhuda abada seydina muhammadin wal ali wa sahbihi zawina walil wali. ginnaaw bi sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jiite suñu nuyoo bay ziar bi sëriñ Muntaxal Basiir di ñaan yàlla na suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñu taalibe yëpp. noonu tam lañ koy ñaanalee maam see jëmbu Fall yàlla na suñu borom guddal fanam ba lépp lu mu naan mu yeggale ko ànd ko ñu taalibe yëpp. noonu tam lañuy ziyaare bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew bi yëpp. waaye di leen ndokkal naat bu baax a baax rek ci weeru koor yi nga xamante ne ñu ngi ci ba tey ji di ñaareelu fan bi ngeen am nag seen émission wareef koor fii ci Kocc Barma Events ngeen koy ki leen koy présenté di seen mbokkum taalibe soxna Adama Diop. ñu bëgg a indi nag tey ñaareelu xaaju émission bi rek ci wax ni ki farata yi nga xamante ni moo war ci koor waaye tamit ak sunna yi te jullit bi kat lépp lu muy def waxoon nañ ko ci biir jàll dafa war a xam farata yi xam sunna yi loolu mooy tax dëgg-dëgg suñu borom ni ko bëggee bu mën kaa defee noonu ndax suñu borom sax dafa wax ni na ngeen ma xam balaa ngeen maa jaamu. kon tey boo bëggee dugg ci weeru koor gi te xamoo ci say farata xamoo ci say sunna daanaka duñ ko nangu waaye tamit dina doon na gën a yéew ba boo xamee loolu. ñun la koor nag ay farataam nag ñaar kese la mooy yéene nag mooy tey ji suñu nee weer feeñ na comme barki démb weer feeñ nga daal di yéene fas yéene woor weer wi yépp waaye yéene boobu day daal di day def boo yeesalu yéene bi sax loolu day nangu waaye nag sopp nañ tamit guddi gu ci nekk nga yeesal sa yéene wax suñu borom fas yéene woor weer wi weer bés bi nga xamante ne mooy suba te suñu borom kàttanal la ba lépp luy dog koor rek nga mën cee sóobu loolu tamit kenn du ko bañ. waaye tamit bëgg nañ nit ki lépp lu muy def ginnaaw bi nga yéene noonu yow jigéen ji ba pare sax ba nga dem ba ci biir jour ba ci koor gi ngànt dikkal la ñun la sa yéene boobu nag dagg na waaw boo sangoo ba commencé wooraat da ngay fasaat yéene li des ci koor gi nga yeggale ko. kon daal boo wooree tamit te yéene woo ko daanaka sa koor googu duñ ko nangu kon koor li koy mottali mooy yéene ji. waaw ginnaaw bi nga yéene pare nag mu la ñaareelu ponk kii farata bi mooy nga fegu nag ci lépp loo xamante luy dog koor nag bari na ndax fii ngay gis Sénégal buñ ne weeru koor mi ngi jub si rek jaaykatu rido yi dañuy fees dell ci dëkk bi te tamit dañ koy jënd naa dañ koy dàkke koor gi nga xamante ni yow fi nga war a amee yiw boo ko dàkkee ban yiw ngay am. waaw li nga temps bi nga xamante ni yaa ngi koy jënd di ko jënd ji ay rido yi 1000 francs wala lu ko soob temps boobu ngay am noonu boo jëndoo sa benn dollu wala nga yow nga xam si loo sa kurus sax ngay dafay astafurlah fas yéene di ñaan tamit suñu borom nangu sa koor googu moo gën ngay yàq sa temps di caaxaan wala boog tey nga war a pare di nelaw 10 heures ba bañ yàlla julli 2 heures daanaka yow koor googu lan nga ci am doo ci am dara ci yiw boo waree bu mu la yàqal dara ci sa liggéey waaye tamit bu mu la yàqal dara ci sa jaamu yàlla dafa war a yokk sa jaamu yàlla waaye waru koo yàq day gis koo xamante day woor ba dog jot kooram googu yëpp daanaka day nil lu koy nilal mooy ci lu koy yàq rek ci lay nekk moo xam nga nekk ci garam place toog di def waxtaan wax loo xamante ne sa yoon nekku ci wax loo xamante ne tey ji daanaka nga yoroon sa kurus yi def ay astafurlah sax moo ko gënoon. kon jullit nañ moytu ndiku loolu bu baax a baax xam ne daal jullit bu ci nekk soo wooree ba ngoon jot war ngaa tamit di ñaan balaa ngaa dog nga ñaan suñu borom tam nangu sa koor googu ndax tey ji xamoo ba xam yow ndax def nga loo xamante ne mooy dog koor waa tey ji xeeñtu nga xeet goo xamante tey ji lu mel ni nga woor ba pare taal sa borom koy cuuraay boo xamante daanaka bu ko duggee sax kooram googu yàqu na te yooyu yëpp ay xeetu sew la yoo xamante ni jullit bu ci nekk war na koo xam te bàyyi ko xel bu baax a baax moytu nag ma jaar si saxaw mooy jotaay texeet yi jotaay yi nga xamante ni tey ji boo wooree daanaka utoo fa dara jërul nga fay dem waaye mun la nag sunna yi nag ñett la mooy teel a xëdd yéex a xëdd boog waaw boo wooree ba guddi jot dangaa war a xëdd am na ñoo xamante daanaka dañuy tëdd rek topp nelaw yi ñu yéenee xëdd ñu bañ xëdd googu nag danga kaa war a dem ndax sunna la donte da ngay jël benn tàndarma nga lekk ko loolu sunna la luy sopp la mu la nag bi ci topp mooy nga teel a dog boo wooree ba dégg dog jot na rek yow bu dee da ngay jël sa doomu tàndarma dogee ko sax dem julli ji tamit sa pare doo ñëw na defi fi njaayeen loolu sopp nañ ko bu baax a baax ci koor ndax yonent saa sam dana wax ni boo leen bëggee yiwu yàlla yi di wàcc ci yéen na ngeen di teel a dog seen koor yi loolu sunna la loo xamante ne yonent saa sallam wax nañ ko ci xadis yu baree bari kon na ci nit ñi bàyyi xel bu baax a baax mun la ñetteelu sunna bi nag mooy nga fegu tamit rek ci lépp yu dog koor moo farata bi ñooyam xam nga dañ ñi la farata bi ñaareel bi mooy nga fegu ci lépp luy dokkoor waaye sunna bi tamit ñetteel bi mooy fegu tamit ci lépp luy dokkoor kon loolu suñu borom wax na ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit da koo feddaliwaat ngir mi ngi bañ ngay
xiif ak ni mu mittee nga xiif suba ba ngoon jot te sa xiif googu yëpp di fëxada di pënd loolu tamit nañ ci njaay di bàyyi xel bu baax a baax a baax moytandiku woor daal di wax loo xamante ne sa yoon nekku ci suñu mbokk soxna yi nag ci la ëppee te léegi gis koo xamante dañuy woor ba ngoon jot ñuy dem ay tour wala woor ba 2 heures jot léegi koor gi daanaka ci 2 heures la ñuy def tuur yi nga dem fa nag di wax lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul ba sa koor googu jaare fa nil loolu na ko soxna yi bàyyee xel bu baax a baax a baax ndax ku la bàyyikat ngay foo 11 mois benn bés boobu benn weer woowu rek nañ ko jéem a sellal fexe ci yokk jaamu yàlla bu baax waaye sellal ci bu baax a baax ndax gis nañ ni jaaykatu tisi yi léegi bëri na lool soxna yi saa yi ku nekk ngi dem di uti yére bu yiw boo xamante moom ngay woore weeru koor yi fexeel ba weer woowu la nga cay jànge na nekk loo xamante ne luy sax lay doon waaye lu lay yóbbu ba sa girug dund lay doon ndax loo jàng ñaari fan ba ñetti fan sax da koy mokkal waxuma la weeru lëmm nga si jàng yiw di si jàng sellal loolu na ko nit ñi saxoo bu baax a baax a baax tey li lañ leen indi loon ci seen deuxième émission di wareefu koor ñeenti ànd ak son mbokkum taalibi soxna Adama Diop fii ci Kocc Barma Events ñu ngi ciy ziar bu baax a baax suñuy jëwriñ sëñ Alaaji Guèye ak sëñ Mbaye ñu ngi leen ziar bu baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban